Diass 2 moo leen jàkkaaroo xale bu ndaw moo ñu woon ginnaaw Diass Peulh ak xale bu ndaw moo ngemoo ruusi Diass 2 moo Diass 2 ak xale bu ndaw mu doon nii Diass 2 ak xale bu ndaw Diass Peulh ma naan ay Diass 2 Diass Peulh ak xale bu ndaw lamb ji fi muy mujjee lamb ji ma gis ne ndaw na yàgg de fi muy mujjee Diass Peulh li muy def moom Diass Peulh ak xale bu ndaw Diass 2 fi mu doon nii Diass Peulh moo ñëwoon ginnaaw noonu mais borom ngeen lu weex li Diass Peulh xale bu ndaw coxaat na ñaari mbir yaa ngi xeex ba doomu daan du si am Diass Peulh ñaari mbir li ñu bëgg def ni ñoom abonné lañu bëre xale bu ndaw ba du ko si fa xale mais Diass Peulh ba tagg bopp bi Diass Peulh lu muy def Diass Peulh ak xale bu ndaw Diass Peulh ak xale bu ndaw Diass Peulh mu ngi koy jéem a génne saako yi xale bu ndaw lànk na waaw xale bu ndaw day nangoo am jom Diass Peulh ak xale bu ndaw dinaa kay abonné leen abonné gratuit la abonné yomb na gratuit la abonné leen ngeen may ñu doole Diass Peulh li muy def Diass Peulh li muy def Diass Peulh dëgg suba teel si ginnaaw naan Diass Peulh noonu da ngay jàppale sa mbër Diass Peulh ak xale bu ndaw dinaa kay abonné leen abonné gratuit la Diass Peulh dóor na aare Diass Peulh ak xale bu ndaw Diass Peulh ak xale bu ndaw Diass Peulh ak xale bu ndaw moo ñëw ginnaaw Diass Peulh moom lañu jàkkaarloo dinaa gaay abonné leen abonné gratuit kese la Diass Peulh xale bu ndaw Diass Peulh sol na ko ndax li muy def xale bu ndaw ras na arrière ba doon daan do foofu Diass Peulh xale bu ndaw mooy war a ngeen ruusi jàppante maa ngi bëgg a yàgg nag boo bëgg yàgg de moom sañ kaa wax Diass Peulh mu ngi jëm a imposé waaw Diass Peulh mu ngi jëm imposé doole bi xale bu ndaw bañ ne day wane ne mooy xale du bañ day bañ Diass Peulh ak xale bu ndaw waa jabaxal lu fa am lépp mën na tey am de Diass Peulh ak xale bu ndaw Diass Peulh ak xale bu ndaw dinaa gaay abonné gratuit la ba door bu daan fa dóor suuf ba door bu daan do am foofu lépp mën na tey ne xale bu ndaw dóor suuf am muy de xale bu ndaw mooy borom ngeen lu ruus Diass Peulh mooy borom ngeen lu weex li Diass Peulh ngi door ku ne ngay coxaas si suuf
xale bu ndaw lu mu bëgg def moom xale bu ndaw def nekk Diass Peulh dindi ko arbitre tas na lamb ji Diass Peulh daa dem ardo wala waaw Diass Peulh daa dem ardo xale bu ndaw yóbbu na Diass Peulh ardo ah yow kay doo xale bu ndaw doo def li nga def nii gijee am na fa de Diass Peulh demee ardo Diass Peulh dem na ama ñëw ay waat na leen gars yi abonné leen rek abonné gratuit la dama leen koy ñaax ba léegi xale bu ndaw ngi noonu xale bu ndaw ak Caatu Ben Tali xale bu ndaw ak Caatu Ben Tali xale bu ndaw ak Caatu Ben Tali Diass Peulh ak xale bu ndaw xale bu ndaw mooy borom ngëm lu rouge Diass Peulh moom lañ jàkkaarloo Diass Peulh ak Caatu Ben Tali déggal man maa ngi juum rek ay nee nañu bëre Diass Peulh ak xale bu ndaw Diass Peulh ak xale bu ndaw xale bu ndaw ak Diass Peulh Diass Peulh ngi doon suuf Diass Peulh doo koy dàq ji tey ñaari xale yi dañoo mën bëre Diass Peulh moo ngi imposé dooleem xale bu ndaw bañ na Diass Peulh ngi imposé dooleem xale bu ndaw bañ xale bu ndaw ak Diass Peulh Diass Peulh ak xale bu ndaw
Diassy Peulh ak xale bu ndaw Diassy Peulh ak xale bu ndaw la Yes de xale bu ndaw lam ji mujj naa yàgg de lam ji mujj naa yàgg mujj naa met tey xale bu ndaw ma ne ko nga doo xale bu ndaw de yow mag nga li fi def nii xale du ko def Diassy Peulh ak xale bu ndaw Diassy Peulh ak xale bu ndaw Diassy Peulh ak xale bu ndaw lama ji mujj naa yàgg de Diassy Peulh ak xale bu ndaw Diass 2 ak xale bu ndaw yaa ngi gaay abonné leen abonné gratuit la xale bu ndaw ngi dóor ci suuf xale bu ndaw li muy def laay génne saako arbi waa ne liggéey te ba tax turu xale bu ndaw maa ngi bëgg wet xale bu ndaw ay turu waa ne seen diggante combat baa ngi bëgg yàgg moo ngi bëgg metti xale bu ndaw ak Diassy 2 xale bu ndaw moo ñëw ginnaaw noonu Diassy 2 moom lañ jàkkaarloo xale bu ndaw ak Diassy 2 Diassy ba lu mu bëgg def nii cey lu xew laa ma jaa ngi bëgg yàgg de Aliou waat na leen
de ak xale bu ndaw cey xale bu ndaw ak Diassy 2 naa laa ñu mujj naa metti cey laa ñu mujj naa yàgg de xale bu ndaw jël tànk bi xale bu ndaw jël tànk bi li muy def xale bu ndaw jël tànk bi la Diassy 2 boo jigéen ma xam ne yow dëmm nga Diassy 2 boo jigéen ma bàyyi la xale bu ndaw ak Diassy 2 xaw ma Diassy bi dafa am ah semble laa fi gën a gis laay la ba dëj du am dëj wala sempi barki ba Diassy 2 doo mujjee xatar bi laay laay Diassy bi dafa daa mel ne nar a génn de xale bi nag booy buddi di daanu booy buddi di daanu yow nga xool noo ko neexee mu kat app bi rek wala nga jëlee ko sa ginnaaw mooy boo koy buddi di daanu xale bu ndaw ak Diassy Peulh waaye lamb ji xale bu ndaw ak Diassy Peulh cey lamb ji luy xew waaw waxoon naa buddi ko jàll ko sa ginnaaw rek xool noo rek mais boo koy avancé kam di daanu laa xale bu ndaw daan na ko xale bu ndaw daan na ko xale bu ndaw daan na ko xale bu ndaw daan na Diassy Peulh xale bu ndaw daan na Diassy Peulh lamb ji metti woon na xale bu ndaw daan na ko ah xale nga nag yaay jëli ji ah xale bu ndaw daan na Diassy Peulh doo xale bu ndaw de non muy loolu man xama rek li nga bëree technique bi nga bëree xale bu ndaw du ko bëree de non xale bu gaaw mais xama rek ñun ay xale lañ te dañuy jàng bëree comprendre nga waaw te lamb mooy sunu métier daal waaw maa ngi sant waa Pambal xama waaw mi ɓe bu Pambal mi gërëmindu mi sandindu comprendre nga waaw mi kañden ɓeen ɓeega tega nas kaña billahi maa ngi gërëm samay mbokk lu dalee Pambal ba Indaan ba Njaafuñ waaw di gërëm ñi ma jàppale si combat bi wér a wér parce que alxuraanu karim gars yi dañoo sonn si man nga bëri conseil la wala la wala sa technique bopp la xama rek conseil la ak sama technique bopp mais instant fan nga teg sa bët foo teg sa bët. dama teg sama bët ah métti woon na di ñaan yëpp kenn bëriwul ngeen taxaw jàppante deuxième round nga ñëw jëfee sa kele ak sa xam-xam lu dama génne sa coach lu mu la dee waaw sama coach moom li ma dee ndax xam na ne man damay bëree so waaye dama xam ne kii bu ma bëree ak moom dama koy daan ci biir bëree moo tax ma bàyyi ko ba mu rappel ko ma waaj jël ko ndax dafa waaw noonu la demee nag wallaay lu leer dama ko doon bàyyi ba mu kii ba pare xam nga ma soog koo jàpp daal mais foo teg sa bët nii man fa ma teg sama bët bu Siteu na ñëw ñu bëree
Laurent Ndiago na ñëw ñu bëre ñooñu di si yow. loolu ñooñu ay barke maam Cheikh Fall ku ma si jàpp wallaay asim boog waa lamb wedd leen billaay wallaay wa taala ba jee kii nu ka Amadia tamit bu ñëwee Amadia temps gis na de. Amadia bu ñëwee man xale bu gaaw maay wax ak moom bu Amadia ñëwee ma daan ko duma ko daan ko dégg naa da ngay wëndeel ay bopp mais wallaay asim boog su ma ko jàppee barke sëñ Bamba yebal ko ay mbokam Amadia gis na de yëmbal lay jógee de. waay yëmbal fan man ma jógee Pambal nag bu jógee yëmbal ma jógee Pambal ak waa Kër Massar maa ngi sant waa Kër Massar xam nga di sant sama mbokk bousé am ñoom xam nga Thiam Aline Thiam di gërëm gars yi xam nga ñoom may sa mi ak yeneen gars yi na sa ginnaaw nii doomu Pambal yi xam nga di bëgg ñëpp parce que alxuraan ku lim tuum daal bëgg naa ko kullukum kuy séeréer xam nga monsieur le maire ñoom lay ñoom Lazare xam nga waaw gars yooyu yëpp maa leen di bëggee ñoom so ñi jàpp si combat bi daal bëri nañ maa leen di sant di leen gërëm parce que alxuraanu karim waaw sama dernier kàddu ak gars yi mooy xam nga ñu xool ni ñun ay seen doom lañ te dañoo ne si làmb ñu jàppale ñu waaw bu ñu jàppalee rek fi ñuy coow Modou Lo waxuma la ay yeneen gars yi fi ñuy coow Modou Lo wallaay asim boog fa ko raw dinañu fa dégg jaajëf yaakaar nga ne war ngaa yegg foofu. wallaay bu baax a baax teg naa sama bët faraw foofu pour waa nii loolu xoolal góor a koy meññee te góor a koy am billaay aka maa ko gëm barki alxuraanu karim ëllëg damay doon champion lu ma ko mën a may mooy lan entraîné toog jàpp sama njàmbur xam ne làmb xoolal du métier boo xam ne dañ koy foowee waaw noonu la demee billaay lu leer ñooy si loolu te si la ñuy nekk saa su ne ok ñu ngi lay jaajëfal ah. billaay maa leen di jaajëfal tamit jaajëf jàmbaar yow loo wax. man waaw li ma wax moom bëri na bëriwul sa champion la waaw ndaanaan la kii mooy xale bu gaaw kii déggoo lu ma la wax xanaa saa day naan raxas denc mais raxas denc ci ñun la fekk baax ñun dañuy raxas ba mu set denc ba pare kànnaare yaa ngi kër ga dañ kaa fàtte indaale rek mooy loolu déedéet ñun entraîné tëdd nelaw ba pare ñu ngi nuyu waa Pambal ñëpp ziar ñëpp baax ñu kenn di nuyu ñu topp suñu ginnaaw yëpp baax ñu kenn Pambal am na ñeneen ak ñeneen ñuy ñëwaat kii rek lañ gisagum ñoom cuuj ñu ngi fi ñoom guana gars yi bëri boo yaa ngi fi ñëwaguñu kenn mil kelek waaw mooy loolu ñoom bébé wii fi boo yaa ngi fi xaajul bay jeex lii rek ngeen gis waaw baax na waaw mooy loolu. waaw yàlla xeeb doole. amiin waay caatu buñaan noonu la demee loolu caatu Pambal gis nga de caatu buñaan billaay sama waay la sama gaayan la xam nga rek waaw moom lamb ji daf cee sonn ndax da daan ñëw ba sama place xam nga di ma naan mbër sa muy loolu maag moom am na fu ñu daje sax mais moom champion la quoi moo tax ma koy gërëm di ko sant xam nga di bëgg ñii aw ma ñu dul ñii gis nga gars yi toog nii rang bi aw ma ñu dul ñoom barke boo yaa nele ma fiya bàyyi nele ale rombul ma fiya are rombul ale rombul waaw daga sa sulu wanteer ko téeméer ma fiya bàyyi nele are wax dëgg téye wax dëgg déggoo li ma la waa are rombul daga sa sulu wanteer ko téeméer ñu ngi ne waa are rombul ñu ngi ne jaga ramaan yi noonu la demee